bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na amul benn bu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu aq ñépp te di leen baal aq te ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na nu bokk jéggal ñun ñépp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci jarimatu sarq mooy bakkar bi nekk ci sàcc crime bi nekk ci sàcc te ñu gis na fii jamono tollu sàcc yi bari nan ca l'islam ci boppam dafa xaraamal sàcc ak nit ki la muy sàcc mooy lan moo waral fii jamono tollu kenn ku nekk ci ñun soo amee mbokk mu koy def wala ku koy def artu ko moo gën ci moom bu fekkoon na shari'atul islam mi ngi dox ñu di ko atte boobu wala ñu di ko yóbbu ci tëjukaay yi di ko fa tëj bokk yi l'islam bi mu ñëwee dafa woot bépp jullit bu nekk ci kaw suuf ñu ormaalal nit ñi seen alal wattul leen seen alal ñoŋal leen seen alal ca loolu dafa bokk al kulliyaatil xams mooy li nga xam ne julli bu ci nekk war na ko sàmmal moroomum jullitam ba lenn bañ caa sànku da cee bokk mooy xurmatul maal mooy war may alal nga ñoŋal alal yi nit ki sàmmal ko warmal ko moo waral bépp alal boo xam ne alalu jullit la nit ki di ca jalgate bu boobaa ormaalatul alal jaambur joju moo xam ci sànk la wala ci fëkk këf mooy agressé wala ci xis muy kooj wala ci riswa muy neexal maanaam bëgg dara muy sa àq nga war caa jot nga neexala ca ngir ñu mën caa jot moo waral maa ngi def foofu benn déclaration boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay wata ji bu leen nangu ñuy taxaw ca fan yi watee naan wateel leen diw ñu jox leen 2000 wala 5000 wala 3000 ku ko def lekk nga riba yow ma ko defit def nga lu xaraam ca ñu ci bari bu élection yi dikkee ñu ànd ak parti boobu dana yor seen xaalis di kar nit ñi di leen jox alal naa ne bu ngeen watalee diw ma jox leen 2000 ak 5000 ak 3000 kun ci jox nga lekk ko lekk nga riba ka koy def it def na lu xaraam moo tax mu ne waris wa mooy neexal ngeen bàyyi ci xel wala xiyaana wor wala sàcc bokk yi nag ci lii nag l'islam jog na ci ba araamal sàcc alali nit mu defit sàcc mu bokk ci bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi muy crime it di gën a mag ci crime yi nga xam ne da yàq jukko di yàq ab société nga xam ne nit ki nga xam ne yàlla daf ko dénk mu yor diine ju set tegu ci njub loola crime lay doon ci moom nan lay doone crime ci moom ndax ki yor diine yi set na ci njub ab saay-saay ñëw bëgg ko yàqal ci moom ma war a lislaam wax na ne nit bu dikkee bëgg a jël sa bakkan maanaam sa alal bëgg koo sàcc ngee nga jàmmaar ak moom ban rey la ca bu boobaa sahiid ngay doon man aqada duna maalihi fa huwa sahiid aw man qutila duna maalihi fa huwa sahiid aw kama qaal kun rey ngir sa alal sàcc bi ñëw bëgg a jàcc sàcc alal yor yi ngànnaay nga génne say ngànnaay comme moom ngeen jàmbaarloo boo ko reyee yow sahiid nga ndax da nga doon défendre sa alal loolu ñu bàyyi ci xel kon jukkay sàcc bokk yi jukka la ju bon jukka la ju ñaaw jukka la joo xam ne képp ku ko jukka woo ci société bii dañ laa war a ber ku ko xamil warut a ànd ak yow warul laa def ab xarit warul laa def ak soppe kon yéen jullit yépp na ngeen xalam bàyyi ne bépp alal bu nit ki jël ci lu dul sabab bu shariatul islam santaane lekk ko lekk na neen alali jàmbur aklan bil baatil
te suñu borom wax na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm bu leen lekk alali nit ñi cig neen bu leen lekk alali jaambur cig neen cig sàcc ci këf ci trian ci guruj ak suy demee noonu lu dul dafa doon njaay moo xam ne da ngeen ko doon jëndante ba d'accord ci kaw yi kàddu ca nag képp koo xam ne da ngay sàcc lépp loo mën a sàcc bu ëllëgee dana la ko yan léeg-léegi nit tëdd ba guddi dem ubbi géttig jàmbur jël ay xaram yóbbu xar ya ñum toll bu ëllëgee des na la ko yan boo dee otob jàmbur nga sàcc noonu bu dee alali jàmbur nga sàcc noonu kon nag ñu bàyyi xel ne lu waay sàcc ci àdduna nu mën a toll bu ëllëgee yàlla dana ko dox yan sa dox te ñi koy jàmbat bokk yi lu bari na lool ñu xam ne kon bokk na ci màggaayu ormay alal nit doomu aadama bi mu di ko def moo tax képp koo xam ne donte da ngaa nekk ci jihaad wala nga nekk ci lu baax ba noppi nag di jël alali doomu aadama yi di ko lekk ci lu dul ak yaa ngay lekk lu riba yaa ngay lekk lu bon yaa ngay lekk loo xam ne lislaam xaraamal na ko Seydina Umar ibnu Xataab koroo xaswatu Xaybar dafa am mbooloo moo xam ne danoo ñëw naan ko diw mii sahid la diw mii sahid la ñu romb benn waay am ñu ne diw mii sahid la mi ngi nettali xadis boobu Umar ibnu Xataab nee na bi gaa yi waxee ne diw mii sahid la sahaaba yooyu nga xam ne doon ànd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay sahaaba ñu ànd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan diw sahid la di si ñu romb benn waay ba ne diw sahid la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet ne leen kii maa ngi ko gis ca biir sawara ñu di ko mbugal ci mbubbum jaambur mu sàccoon burda mooy manto bu mu jëloon wala lu mu dencoon ci suuf mu sulli ko yóbbu bokk yi kon sàcc yi war nañoo bàyyi xel loolu léeg-léeg nga ñëw ci jumaa ji bokk yi ñu julli ba noppi diw na samay dàll yóbbu nañu am ko indi dàll yu màggat a màggat buy dem yóbbu yu bees randalaale sàcc la bokk yi kon sàcc baaxul te daanaka jumaa ji léeg-léeg nga dégg ñu jàmbar samay dàll yóbbu nañ ko ñii yóbbu dàll yi ay sàcc la nan wér na la ba léegi dàll yu ñu sàcc dana leen ko yan loolu ñu bàyyi ci xel bokk yi kon bu fekkee ne sàcc crime la boo xam ne crime bu mag la boo xam ne dafay yàq ab société am mujtama lay yàq ma waral léeg-léegi sunu nguur yi àdduna yii li population bi bokk mu am ko kenn jël ko aaki moo ko sàcc la kooku tamit sàcc la liñ la dénk nga xam ne ñépp ko bokk nga jël ko yow di ko jëfandikoo la neex sàcc nga ca moo am ci sun nguur yi nga xam ne moo xew ci jamono ji dañ lay dénk benn poste rek yow weer wu dee sa salaire lan la war a ameel jëloo ko fay yow na nga boole la ngay liggéey mu war a jëmaat ci mujtama bi nga di ko jëfandikoo ak ku la ca neex nga tibb may ko yaa ngay sàcc loolu kon ñu bàyyi ko xel bokk yi alali sàcc képp ku koy lekk yaa ngay lekk riba yaa ngay lekk lu xaraam yaa ngay lekk tamit ak tooñ ma waral alali sàcc koo ca may wala nga jaay ko ca yéen bokk àddina sàcc ngeen sàcc ak kay jëndalul sàcc ñépp ay sàcc la moo war a alali sàcc kon kun ko may boo ko lekk nga lu xaram wuute naa am na yeneen alal yoo xam ne mën naa araam ci ki ko fàggu waaye mën naa dagan ca kan koy jox waaye alali sàcc moom bokku ca ndax alali jaamu nga jël alali sàcc bokku ca kon loolee ñu bàyyi walla ci xel kon alali sàcc barke amu ca ma waral nit ki da cay loroo waaye du ca mën a jariñoo mukk ci kaw suuf képp koo xam ne tamit da ngaa sàcc alal tabax ci jàkka
wala nga def ci lu baax wala nga di ko dimbalee ay nit yow moom ay bàkkaar dong nga cay am ay bàkkaar nga ci am mais benn yow doo ko ci am ndax alali jaamur nga sàcc moo tax saam nee na ko fàggu alal ci lu araam mu goreel ci wala mu dox ci ak bokku loolee lam koy jural mooy ay bàkkaar ak yu jumay ëllëg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab sàcc ku yàlla rëbb la ku yonent bi rëbb la rëbb bi nag mooy ñu dàq la yërmande borom bi subhanahu wa taala laana allah as-saariq yasriqu bayda mooy ba ca am nenub jaamur boo ko sàccee sax yàlla rëbb na la war mooy dagg sab loxo ndax am na benn jigéen boo xam ne ci waa Bani Maxzumiya la bokk mooy askanu bokk bu baax la bokk ba mu sàccee ba mu ñëwee ku ñu wax Udaama da ko doon jëme défendre ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee da ko dal ci kawam ne ko law anna Fatima bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shariqat la quti'at yadaha ne ko Fatima mii li ma koy jur man na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bis bu sàccoon alali jaambur dinaa dagg loxo léegi nag da ngay am sa mbokk ngay liggéey ci gouvernement bi wala ngay am de tenue wala ngay nangam mu sàcc nga défendre ko layal ko ban bàyyi ko te fekk kun waroon a tëj pen bu sori la bokk yi kon loolu lu muy nuru fan yi rek yéen a ngi dégg ci xibaar yi jàkka joo xam ne sàcc ba dafa sàcc si jaad ak imam ba ñëwaat ëllëg sàcc mbalaanam wasifa ma ñëwaat ëllëg jël keesu néew ga yóbbu fan yii koy dégg xibaar yi na ko dégg ay bu ëllëgee ban yan ko keesu néew gi muy janjareeg moom o man yaqul yaati bi maa ghalla yawm al-qiyaama sëñ bi keesu néew lu ci sàcc si jaada lu ci sàcc mbalaanam wasifa lu ciy jël ban lóor la loolu am ban koy jël di ko sàcc di ko yóbbu ñu koy wax ci presse bi kon nag gars yi bàyyi leen xel ne sàcc baaxul ñuy tëdd ba guddi di dem ci gétti jaamur yi di yeewi xar yi rawatina jamono tabaski jënd sam xar yaakaar tabaski ñu ne gudeet yanu ko loolu te tas yaakaar mënu ko weesu wala nga dem jëli nag yi jàmbur léegi-léeg ñaan nag yi dafa raaxaloo ci sërd bi wala dafa raaxaloo ci nangam naan dama koo jaawale ay sàcc la duñu ay raaxaloo kon yéen ñi am ay tax na nit ñi sax kenn ñi ma wuta yar ay xar fi tool yi ñëpp bàyyi nañ yar xar yar yi nag ak yar yi jur ba ci ay lu mën a doon ndax sàcc su bari si rek te léegi-léegi nga dëkk ak sàcc boo xam ne doo ko xam sax guddi gu jot mu roñ la ñiy sàcc portable yi nan ko bàyyi léegi-léegi nga ñëw ci jàkk ji di julli si nit den nag yow bu nee salaamaaleykum sans portable yóbbu nan ko sàcc bi julli ci jàkk ji nag wér na ne moom bu ko lislaam sariyaanee am nga julleen ak ne na koy amoo julli ndax bi ngay ñëw moom teelu woo sàcc la fi indi woon te bari na ñuy jur jëm ci jumaa yeeg jàkk yi sol masin yu rafet ñu jàppaleen ay góor yàlla ci ay sàcc la lu jekk mu dem kon ñiy sàcc téléphone yi ci jàkka yeeg bitig yi nan ko ba ñin koy jaayit ñi di ko jaayaat nan nga xam ne ña ngay jënd lu aram na nga xam ne ña ngay jënd lu aram loolee bokk yi nan ci bàyyi waale xel moo xam da ngaa sàcc ganaar wala da ngaa sàcc fas wala da ngaa sàcc oto wala loo mën a jël boo léegi des na la ko yan moom ñëpp xam ne lii nga yanu moom sa ak sàcc adduna yi ca nga bokkoon loolu nag gàccee ak dara jaralu ko dara jaru ko te fi mu toll li gën a garaaw ci jamono ji mooy da ngay dox ci mbedd mi rek nit daal di jekk-jekk génn paa comme na la indi looy def soo fekkee ne yow doo jaay sa bakkan da nga koy jox rek dem loolu moo fi bari ci àdduna bi agressé bu doy waar moo fi am dem bay agressé nit di ko rey di tuur ay deretam sacrifice yi nga xam ne am na nga xam ne jaral na leen lu ne rey la dagg say cër nangu ci yow dara ngir crime yu doy waar suñu réew mi mu amatul sécurité moo waral kenn ku ci nekk wutal sa sécurité bopp jar nañu jënd ay postale ak i cartouche yoo xam ne day dem wutal ko këyit ku la nam ma rey nga rey ko ku nam ma jël li nga am nga jàmbaar ak moom nit ki sëñ bi soñ na bay bëgg a dee dégg nga liggéey fukki at nangam mi at dajale alalam benn bis rek benn waaye ne ko tongeet ñu naan loolu la yàlla dogal waaye dogalu bi yàlla ak saay-saay rek la kon faaw rek nga jéem a jàmbaar rek moom moo waral kenn du ko yërëm ab sàcc kenn du ko yërëm
ñuy dóor nga naan ay waay yërëm leen ko te yërëmul boppam. bu yërëmoon boppam day dem liggéeyi. moo waral bokk yi ndaw yi jamono ji maa ngi leen di dénk di leen dénk sama bopp nan dem liggéeyi te wuti métier te góorgóorlu ji ca bàyyi mbedd yeeg keru garab yeeg ataaye yeeg yooyu moo waral dong ñu jël alali jàmbur yow nangu woo liggéey nangu woo sonn nangu woo ñaq lu waay liggéey nga ba fas yéene koo doŋeet doo gor ab jaam dëgg nga kooko du gor ab jaam la kon nan leen dem liggéey yi jéem a tedd ku bëgg a tedd ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a am àdduna àjjana da ngay nangoo jaamu yàlla waaye bëgg a tedd ci àdduna ba noppi nangu woo liggéey loolu lislaam du ko nangu loolu lislaam du ko nangu kon yéen ndaw ñi ma ko sañ a wax maa ngi leen di dénk jéem leen a wuti métier bépp ndaw boo xam ne nag yaa ngi ci barab sa morom yépp buñ xëyee dem liggéey nga ne ca koñ ba ñu taxawaalu lu réer la na diwa lu sàcc ñu naa xool leen waa ji dugg na fi léegi moo tax portable yi sàcc ci kër yi dégg nga ak di ko sàcc ci barab yi ndaw ñiy taxawaalu rek ci mbedd yi ci biir kër yi rek ñoo koy yóbbu ndax amuñu métier amuñu jom liggéeyiwul lu waay teg ñu ne ko doŋeej kon kër gu ndaw lu matal liggéey nekk demal ngi liggéey boo jàng jiwul boo nekkee ca koñ ba buñ la ji ñëw sàcc yaa ko teg sa bopp loolu nag maa ngi koy dénk mbooleem ku ma maasal jamono ca ngay ndaw nan leen wuti am xëy wuti métier moo gën ci ñun waaye toog rek amul njariñ te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla bëgg na jaam bu am métier yàlla bëgg na jaam bu am métier ndax nit ki bu amul métier jéemuta liggéeyi tallal loxoom di ñaan ak yalwaan képp lay def wala lu mu gis yóbbu ko loolu it na ngeen ci bàyyi xel ma waral lislaam bi mu dikkee dafa indi atte ci ku sàcc wax ne nit bu sàccee nan dagg loxoom ndeyjoor bi fii la ñuy dagg tippét bu sàccaatee ñu dagg loxoom càmmoñ bi tippét xanaa bu daggee ñaar yi ŋànk lay def wala randal wala football boo léegi bu ñu ko defee beneen tànk bi du muy def kon loolu mooy chariatul islam ku rey dañ laa war a rey ku jam ñu natt jam ba fa mu toll ñu jamaat la ko ku daggum nopp jaamu ñu dagg sa nopp ku sàcc ñu daal di dagg sab loxo loolu la islam santaane mais yóbbu sàcc baa ngi nii ñu yóbbu police dégg nga du fa am ay fan ñu génn ko allah ñu génn war ko mu ñëwaat ci koñ bi sàccaat bu yàgga ñu ne kii déedéet nan ko tëj wala ñu def ko lu metti ba bu àllëgee bu génne doot sàcc kon l'islam loolu la santaane pour ñu def ko ma waral loxo sàcc bi loxo bu bon a ngoog loxo bu yées a ngoog ci àdduna bi loxo bu mat a dagg a ngoog kon Seydina Ousmane ibn Affan dagg na loxo nit boo xam ne benn xeetu lu mel ne orange wala lingom la dagg ci garabu jaambur wala mu fekk ko ci barab jël ko sàcc ko rek Ousmane atte na ko ci dagg loxo ca loola ban ko xaymaa moo tax mu ne ku sàcc lu toll ne rubu diinaar war nañoo dagg sa loxo gaa yi nag lu ko ëpp la ni sàcc léegi-léeg nga dégg gaa yi mbooloo mu dajale seen keesu daayira dégg nga war cee def nangam benn waay jóge fee na toñoog yóbbu ko ñu naan da koo barkeeloo sëñ beek moom dafa sàcc barkeeluwul dafa sàcc de barkeeluwul dégg nga yàgg say moroom a ko dajale am fu ñu ko bëgg a yóbbu nga ne ko doñet da ngaa sàcc ñu dénk la keesu jàkkee ji nga sàcc ko dénk la ñu war a tabax nangam nga sàcc ko yooyu yëpp ay xeeti sàcc la kon nan bàyyi xel ne sàcc baaxul nit day am jom nangoo dund nangoo tedd bañ kenn yëpp ko ci àdduna waaye na ci ruqaala lu mu sàcc ñu ne dem leen kër diw lu mu sàcc ñu ne xool leen diw loolu ab jul da koy jom yonent bi sansam nee na nit ki jamono yi muy njaaloo gëm yàlla dañ na ci moom gis nga kii njaaloo jamono yooyu bu faatu woon du ko àtte ku gëm ndax gëm yàlla dañ na ci moom jamono ji ngay naan sàngara gëm yàlla dañ na ci yow jamono ji ngay sàcc gëm yàlla gën na ci yow yàlla nañu yàlla defal dëgg ak topp rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa ma dhalika 'ala Allahi bi-'aziz aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin may dénkaane rek ci wata bi yéen ndaw ñi kenn ku ci nekk ku mat na wata dama la wata ji waaye ku wata ba noppi rikk waaye dama nga toog sa kër coow leeg ne ci barab yeeg nangam ak nangam na xuloo beeg xaayoo beeg ñee bi dara matu ko fi lii day jàll kenn ki war a toog ki gën ci dëkk bu ci nekk yàlla na ko fi yàlla teg. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.